asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne nag tey seen émission li ci kër gi dañoo ñëwoon fii Rabina Abdou Mané fekk si Mouhameb Samb muy tàggatu yonent bi macha allah nekk xale boo xamante ni jàmbaare lool ci yoon wi Mouhameb Samb ñu ngi lay nuyu. ziar ci dolli ziar bu baax ñu ngi lay fay bu baax ci loolu baa ngi ci jàmm rek. waaw ñu ngi si jàmm alhamdulilah Mouhameb Samb si li ngay yëngu ci leen da fekk si woon macha allah dégg ne Mouhameb xale bu mën li muy def la ndax Mouhameb da nga ko doon wala fan nga jàngee lii. waaw affaire bi nag dama ko doon ci sama maam ak sama baay ci laa ko doon noo dama ne nit bi jëm maam jam baay bu jamul doom rek doom daa tegg yoon bi loolu waral nag ñuy way. ndeysaan dégg ngeen di ko Mouhameb Samb waxee di doomu Mbuur macha allah nekk xale boo xamante ne bu jubal bu jaar ci yoonu lislaam la Mouhameb nga yëngal ñu dégg la. tey ma way laa na bee way la war na ma waaw Mustapha gër gaa nga Madina man duma tàyyee di la way duma tàyyee di la gañ Mustapha gër gaa nga Madina Mustapha maam yiwlu bay yow da way la daal ana bi daal war na ma tey ma way la war na ma Mustapha ngir ga Madina tey ma way la war na ma way wi jommula Mustapha ngir ga Madina man mi dun tey ma way la war na ma Mustapha ngir ga Madina tey ma way la war na ma Mustapha ngir ga Madina Mustapha maam yow la bay yow da way la daal ana bi daal war na ma way la war na ma Mustapha ngir ga Madina yow la Yàlla njëkk a tagg ci alxuraan nabe ki baana wayla war na ma Mustapha ngir ga Madina wayla leen ma nabe wayna nabe xayru xalxulaaye sama yonen waa jange sama yonen waa jange waaw. macha allah kontaan nañ yëngal nga li nga wax macha allah neex na lool Mouhameb Samb ndax li nga def nii di woy ndax sa waajur bu góor da ko doon def wala. waaw sama waajur bu góor da ko doon def bu baax moo waral tey ñuy way. waajur bu góor na mu tudd. Mouhameb Samb la tudd. di nga faral di ànd ak moom ci ay woy yu bari yoon. waaw dinaa ànd ak moom daan naa ànd ak moom lu bari mais léegi nit ñi ci sama papa Sadd lañ ma gën a xam ndax moom lay àndal di ko faral di aw waaw ndax moo ma tedd ci moo tax daal bañ am fit daal bay way moo ma tedd ci lii yëpp moo tax ma génne ay son yooyu noonu yëpp moo ma may fit daal moom daal lay àndal léegi. waaw ndax ki ngay àndal di Sadibou Samb moom eeram ngay jël wala. non man moom wax dëgg yàlla jamono jii ma toll moom xanaa ma way bi seen way neex ma mais man jamono jii ma toll moom samay way bopp laa bëgg a way bëgg maa way kenn
ndax yaa ngi génn biir Mbour di dem ci yeneen réew. non maa ngi génn biir Mbour kay di jàngi yeneen jàngi di jàngi ay dëkk yu bari sax mu ngi jàng ay dëkk yu bari. dëkk nga faral di dem. maa ngi dem ay Paal Mbawar Kébémer Louga Ngumba Dakar ay Saint-Louis yooyu yëpp dama fay jàngi ma mar fa dëkk séeréer ili foofu yëpp dañ fay jàngi yooyu yëpp dañ fay jàngi. ndax Mouhameb Samb moom mi ngi génnee single maanaam wala génneegum na woy boo xamante ne que moo ko woyal boppam. waaw man daanaka génne naa album de waaw daanaka génne naa album mais dafa pareegul quoi bu paree rek incha allah dinañ ko génne. mën nañ cee ñamal tuuti wala. parce que bi ma njëkk a way nii bi ma njëkk a doon way nii léegi ci album bi la bokk moom laa njëkk a fent après beneen bi sama papa laa jël defaraat ko ci jàng ñi di ko way pour fàttali ko dem. dëgg la kon allah lay lay la laa seydina rasulullah la ilaha illallah ilallah loolu dëgg la rasulallah la ilaha illallah wax le allah la ilallah seydina rasulullah la ilaha illallah ilallah loolu dëgg la rasulallah la ilaha illallah bi balaay du def lu ñaaw du wax lu ñaaw boo ko tooñee léegi mu baala léegi ilaala loolu dëgg la rasulallah awuleen bi balaay du def lu ñaaw du wax lu ñaaw boo ko tooñee léegi mu baala léegi ilaala loolu dëgg la wax leen allah lay la laay seydina rasulullah lay la laay la bi balaay du def lu ñaaw du wax lu ñaaw boo ko tooñee léegi mu baala léegi ilaala loolu dëgg la wax leen allah ne leen allah ne leen allah bur yàlla borom jaay la ilaha illallah waaw duma taye di la wayo seydina Muhammad sama durando way wi yaa ko moome waat naa ni sama baat bi na beet duma ci way keneen ku dul naa beet wax leen mu du la miine way wi yaa ko moome way de leen ma Abdalaay mooy sa baay yaay Aminata mooy sa yaay wax leen kon Allah lay la seydina rasulullah lay la loolu dëgg seydina rasulullah lay la macha allah kontaan nañu neex na lool Mouhameb Samb nee na sénégalais yi ni seetaan yëpp Mouhameb Samb ngi noonu di tokki doomu Mbuur nekk xale bu yàlla baaxal ñu jàkkaarloo moom tey nag ci Sen Infos 8 TV
di fàttali que Sénégalais yi bés bu nekk day leen abonné si sunu chaîne bi Sen Infos 8 TV di jàkkaarloo soxna Abi saa su nekk ñuy kontaan ci Mouhameb Samb bu baax Mouhameb Samb air bi macha allah dafa neex wax nga sànq ni que sa waajur bu góor ci nga ko doon ne ndax nekk na loo xamante ne que si maam yi la wala da nga tëb tëb rek dal ci woy wala loo jàng la loo xam la. waaye affaire bi nag ci maam ji la sama maam Mbaye Ndiaye moo génnoon Mbour dem Kébémer jàngi woon ndax Cheikh Mamour Jimbira dafa jóge woon Kébémer ñëw sama kër maam métti maaniloo bi mu ñëwee bëggoon a yóbbu sama magu maam Kébémer kooku ne ko dama feebar xaw a joxe gàntu après mu jël sama maam génne damay dem bi sama maam génnee ne damay dem après sama maam métti maaniloo mi yaayu sama maam ñëw ne ko dëkk boobu dafa am ay gaynde dafa am ay bukki tiital sama maam ne ko garaawul bu ma deewee ci yoonu yàlla baax na ndekete boobu sama maam loolu yëpp mi ngi ñu nar a liggéeyal ba ay sëtam ñëw di tagg yonent bi ci la jëlee sama maam yóbbu ko Kébémer bi mu demee sama maam ñu ngi ko yëkkatiloo turu laa ilaha illallah mu ne leen xaw ma lu may way Cheikh Mamour Jimbira ne ko wayal mu ne ko xaw ma lu may way Baye Cheikh ne ko wayal mu ne ko xaw ma lu may way après sama maam ci lañ ne ko wayal mu ne am na benn bàkk bu ma daan fàttaliku ci jamono yi waa ngumba yi mag ñu njëkkee ñoo ko daan way ci la yëkkati baat boobu ñu dóorul ko kalañ muy laa ilaa seydina rasulullah laa ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah c'est looloo waral suñu way te tey affaire bi di dox ba ñëw ci sama ñoom baay di dox ba ñëw ci sëti looloo waral ñu way loolu moo indi suñu way. macha allah kontaan nañ bu baax nag xam naa ne il faut nga yëngalaat tàggatoo bi nga yëngalal ñu ba mu neex ak ñi nga xamante ne ñooy say fans di la déglu di kontaan ci yow bu baax nga wax leen ñu xaar la waaw ci kanam Mouhameb Samb ñu ñëw seen kaw. dëgg la Mouhameb ñu lay déglu. ana ki fi gën a bëgg rasulullah loxo ca kaw nabina la safa al mustafa mooy ki ñu terale nabina la sarafa na la sarafa na la sarafa na la sarafa na la sarafa wallahu fama sarafa na la sarafa al mustafa mooy ki ñu terale nabina la sarafa ana ki fi gën a bëgg rasulullah loxo ca kaw nabina la sarafa bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw nit ñi fanaane way rasulullah bu guddi gi xaaje ba ñëpp di nelaw nit ñi fanaane way rasulullah moo tax ngeen bàyyi seeni nelaw moo tax ngeen ni joxe seeni alal ki ma waral fu ñu jëm fu ñu mën a dem ñun ñi ñëw ni dalal
amana rasulullah moo ñu teral ana ki fi gën a bëgg rasulullah loxo ca kaw Musa naa la sarafa nabina la ala sarafa way wi yaa como khayrul anbiya musaffa ala sarafa suñu mbir yee mi ngi solo xona bi yow yaa ki doxal Mustafa ala sarafa way yaa como khayrul anbiya ala sarafa way yaa como Muhammadu Rasulullah ala sarafa jafandu leen ci nabi moo jara jafandu mooy góore ala sarafa jafandu leen ci nabi moo jara jafandu muy góore ala sarafa naa la sarafa yow Rasulullah ala sarafa naa la sarafa yow Rasulullah ala sarafa sallallahu ala Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nala sarafa macha allah kontaan nañ Mouhamed neex na lool maa ngi profité di nuyu képp koo xamante ne que soppay Seydina Mouhamed nga maa ngi la ciy siyaara bu baax di siyaare sama ëtt maam ñooy sopp na bii lañu ëtt kër ma takku sekk maa ngi leen di siyaar sama jangeen famille sama waa famille nuyu naa leen ñoom ñëpp siyaar leen ak képp koo xamante ni yaa ngi yu asadan laa ilaaha illallah di jàkkaarloo soxna Abi Sen Infos 8 TV Mouhamed kàddu yu mujj yi nga tàggatoo. man nag maa ngi gërëm sama baay Cheikh Mamadou Samb moom mi tax may way maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam di gërëm sama baay Cheikh Mamadou Jimbira mi ci Suisse di sama xarit bu baax a baax yàlla na yàlla faj aajoom maa ngi gërëm tamit suñu baay Cheikh Sadbou Samb moom mi tax bañ am fit di way moom mi tax bañ am fit di dugg ci géew lépp moo ko waral di ko gërëm yàlla guddal fanam ba mu dem ba mel ni Youssou Ndour ci ñun yàlla na ko suñu borom def di gërëm tamit sama yaay bu baax a baax di ko gërëm di nuyu sama xarit vie dem son bu ma génnee musuma ko jox dërëm damay dem dóor son génne jox nit ñi ñu déglu te duma ko jox dara te son yi dama ci am xaalis daaba tamit noonu damay dem léegi laa jóge këram dama ko fëgg ne ko daa am son bu may dugal léegi mu jug léegi ci la ma dóoral son yëpp yi ma bëgg yëpp di ko ñaanal moom tamit yàlla na yàlla wéral lépp yàlla na yàlla wéral cër bi te may ko studio bu mag xam naa ne bu amee studio bu mag moom dinañ baax la ñun waa kër ëttu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb kon jërëjëf maa ngi tàggu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf. waaw ñu ngi kontaan bu baax nag Sen Infos 8 TV ci seen émission li ci kër gi tey jii ñu ngi ñëwoon fii ci ëttu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb képp ku nekk ci Sénégal yëpp xam nga Mbaye Ndiaye Samb dégg nga ko bu baax ñu fekk ci woon ki nga xamante ni moo di doomam di léppam ci biir kër gi di Mouhameb Samb ñu kontaan ci moom bu baax ñu ngi nuyu ñëpp kontaan nañ bu baax merci beaucoup ba beneen yoon incha allah.